nii yaa ngi xeex ngir lu avancé daara Jolof man damaa pare pour jàppale la. mais léegi foo teg ne Samba Ndiobène mu ngi xeex pour avancer daara Jolof foo ko teg. ci lay dox guddi ak bëccëg ci lay dox parce que Samba Ndiobène mooy gis koo xam ne xale la xale bu correct xale bu am responsable xale boo xam ne du mas a soppeeku bi ma ko xoolee ay qualité ma xam ne ni kii ku ko jàppale ku ne fu daara bëgg a àgg tey dana fa àgg loolu moo waral mu ne Samba Ndiobène Ka moom moo ma doy moom moo ma neex te moom lay àndal kenn nag mënu ma jëndi ci. daf la neex rek. mais daf maa neex nekkul ne mu ngi liggéey. mi ngi liggéey bu mucc ayib bu ñëpp gis. bari na. ça veut dire moom su ñëwee am fi kër am fi lépp te bu loolu nekk nii tout près day doon pourtant day doon bu doon nuyu papam ñëw daara gi fas yéene kaa defar fas yéene naa defar daara bëgg daara moo tax mu ne ñëw mu ne lépp lu ñu am ne naa ko bëgg a doomu daara yi loolu moo ko fi indi ba pare bëgg Macky Sall jox ko cër je pense que ñun doomi daara yi li ñuy jàppale ki nga xam ne moo nekk Linguère tey moo ñu jàppale xale yi nga xam ne fi ñu toll nii tey ñoom ñoo bëgg daara mën ko kaa defar rawatina Samba Ndiobène Ka ko jàppale